ginnaaw ba ñu daanee Ousmane Sonko ñaari ati kaso Sénégal ci naqar ak tiis rek lay dund ñii di taal ñii di yàq ñi moom seen alal rek moo leen ñor muy commerçant yi nee nañ taal bi laal na leen bu baax a baax a baax mënuñoo gis sax client bu ne leen ñaata dañuy daal di déglu Moustapha mu wax ñu lan mooy ay jafe-jafe. bi nan la. Moustapha lu la metti ci dëkk bi xaa nga toog ci marché bi dëkk bi dëgër na da ngay toog bëgg a jaay doo mën a jaay xam nga mooy loolu. loolu ci metti man daal loolu rek am metti waaw te gars yi tamit mooy loolu ñu bàyyi yàq bi baaxut xeex bi ñuy xeex fan yi yëpp jaayuñu te ñun ñoo jugee dëkk ak dëkk war a liggéey xeex bi ñuy xeex arrangé wuñ 100% mais nag nañ teg lépp ci loxo rek kii mu sedd daal moo gën ñu bàyyi yàq baaxul. lan mooy solution bi. solution bi lan. solution bi mooy ñu jéem a def lépp rek mu dar rek lépp dar rek moo gën nga lépp dar rek ñu waxtaan daal seen biir ay mag lañ mag day waxtaan waaw loolu rek moo métti. ci noonu rek Moustapha bi muy daaneel la ko Bas feelu Bas moom nee na xamul Sonko moo tooñ xamul Macky Sall la tooñ waaye ak lu mën a xew daal moom daal yàq gi baaxul te dañ ko war a bàyyi ndax ñoom seen liggéey mënatul a normal. mooy comme jamono bii nii dëkk bi nu mu tëddee rek comme rin bi yi nga xamante ne ni tey nit ñaa ngi koy dund te lépp nekk ci loo xamante ne ni yu kenn xamul la kenn xamul Sonko moo tooñ kenn xamul Macky Sall moo tooñ parce que pour l'instant nii ñoomi neen toonante nañ ba tooñ population bi pour l'instant parce que si naka lañ tooñ population bi mooy ñun ñi nga xamante ne acte yi nga xamante ñun moom la ñuy liggéey dem nañ sax ba nga xam dañ koy éliminer te ñoom bu ñu amee seeni problème ñoomi état ñoom mën nañ koo lijjanti te askan wi métit boobu duñ ko yëg mais pour l'instant dafa dem ba nga xamante ne askan wi sax ñoom ñoo ci ëppale métit rawatina commerçant yi rawatina jaaykat yi parce que pour l'instant nii may wax ak yow borom magasin yu bari ñàkk nañ ci seen i bagage ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy taxale ci biir dëkk bi mënatuñu xëy yor dara xam nga loolu dafa garaaw parce que nit su nekkente ne dafa def erreur wala mu def njuumte wala mu def dara peut-être xëy na ki nga xamante ni moom mooy ndey mbili gi te muy Macky Sall nga xam moom moo jiite réew mi moom bu nekkente ne dafa def mu dëgër moo xam ne lii bu ko defee askan wi loru ci moom dafa war a teggi tànkam dawal li nga xamante ni moom mooy arrangement askan wi accueillir leen téye leen mais pour l'instant nii franchement ñun ñëpp suñu xol a métti quoi. ay kàddoom nag uteeg loolu li am wax Amadou moom neen xam na ne xel ne Sonko deful dara seen leader daa set wecc def kay mooy Macky Sall na génn palais bi abal Sonko mu toog moom am ay kàddoom lii la nañ ko déglu. mënu maa wax lépp waaye suñu leader di Sonko ca dëgg-dëgg nin ko def wala boog leen ko bëgg a def wala leen ko def ba fii mu yegsi sant nañ yàlla nag ci leen ko doon jiiñ nga xam ne yàlla àtt nañu amul. loolu moom féete na boor. waaye nee nañ def na. non mais deful dara moom musul def dara ñun ñi ànd ak moom bég nañ ci loolu suñu xel gën naa dal. ministère ñu defal la bits defal la lépp buñ la laajee sa programme yow ci Adji Sarr Sonko ngay wax ba fii ñu yegg si nii waroon nañoo toog tuubal réew mi démissionné ñoom ñëpp gouvernement bi yëpp benn jour ñu ne ñun ñëpp wàcc nañ sëgg 2 heures de temps duñ siggi nit ñi jéggal leen ñu dem doxi seen soxla. léegi bu leen nit ñi jéggalee kan mooy nekk président. Sonko mooy nekk président. pourquoi lu tax Sonko mooy nekk président lu tax Sonko du nekk président parce que président mooy ki ñu am yaakaar ci moom kiy dalal xel yi xoolal saa yu gouvernement bi defee attaque nii ñëw ci moom dëkk bi yëngu saa su ne bu ko laalee dëkk bi yëngu mais kooku la nit ñi bëgg. kooku la nit ñi àndal même bu fekkee ne moom ca waxu ni sax président dañ koy jël nii rek ñëw teg mais opposition sax ñu dem fu ko neex ci Sénégal wër lu ko neex seeti nit ñi ca moom Macky waxoon na ko loolu la digle woon dafa ne nan bàyyi kàcc jeeg nekk ci réseaux sociaux di saaga ku bëgg a nekk président da ngay dem ci nit ñi wàcc ci base bi dem seeti nit ñi ñun ñu def loolu wàcc ci base bi dem gisee ak nit ñi mais gis nga bi mu ko yëkkatee bruit bi bëri. coow li bëri ñu xam ne kii buñ ko bàyyee balaa yegg normalement rek ñoom ci seen bopp ñoo waroon a ñëw ne xaaral sam waay jarul sax ñuy dem élection yow la Sénégal jox bopp kaay toog ci réew mi réew maa ngoog ñun ñoo ngay dox suñ soxla dem nañ suñ yoon
loolu moo gënoon a oyof mais fi ñu jëm nii gis nga ñuy xëccoo ba buum gi ne tappi dagg ñoom fa ñu jëm laabis yi na lañ koy wax. maa gis ne kon pareegoo leen. pareeguñu parce que ñii boo gisee temps yi ñu. di taal nag di yàq bagage yu jàmbur yi ndax ci la boobu. waa mais nit ñi dee ko gën a métti parce que même oto bu doon jar 1 milliard mën nañ ko jëndaat léegi bakkan yi root nag ku koy jënd. sëriñ moom nee na li ko gën a métti mooy moo ñaari leader yi dañoo war a génn wax ndax ñoom sonn nañ torop te soxla nañ seeni kàddu bu ñu waxee rek réew mi dina calmé wu ndax moom sëriñ mi ngi doole ci ay kàddoom mi ngi naan moom gisatul sax client bu ñëw ñawul ak tabaski gi ñoom mi ngi dund lu metti loo xamante ne ni xamul sax fan la koy wax. waaw ñun jafe-jafe ñun téer yi moom agent yi mu ñuy laal bu baax moom du ñun téer yi rek sax ndax ñëpp bépp jaaykat bépp commerçant affaire yi da lay laal bu baax. ndax tamit gars yi bu fekkoon dañoo yem ci marché wax li leen naqari bu boobaa du laal kenn waaye gars yi dañ see boole lu ci bokkul tamit quoi ndax bu fekkee xeex ñun ñëpp ñu ngi xeex ku nekk ak ni ngay xeexee quoi waaye tamit bu ma sañoon moom affaire day yàq gi ak gars yi am te dañoo jënd seen marchandise ñu bañ leen ko yàqal quoi ndax bu leen ko yàqalee ci ñun lay métti rek ndax SD li ñuy lakk ak banque yi nii taal ak di ko lakk ak di jël loolu yëpp après suñ kaw lay këpp rek. moo ñaari leader yi dañoo war a génn wax ndax ñoom sonn nañ torop te soxla nañ seeni kàddu bu ñu waxee rek réew mi dina calmé wu ndax moom sëriñ mi ngi doole ci ay kàddoom mi ngi naan moom gisatul sax client bu ñëw ñawul ak tabaski gi ñoom mi ngi dund lu metti. client yi bëri na ci client yoo xam ne dañoo jënd seeni jënd ba pare waaye amuñu fitu génn. essence rek maa fekk ma tëj ba pare waaye kon ma wan la ñëw jàmbur yi nga xam te ne ñooñu xew lañ doon def samedi bii passé waaye danoo aj xew bi xam nga ni tamit ñooñu loolu xalaatuñ ko woon ñooñu jàppoon seen jour xew ba pare. Macky bu génnee wax Sonko génn wax yoon bi dina wàññeeku bu baax ndax affaire de nguur la affaire de kii la justice la ñun loolu des nañ cee miin bu baax quoi des nañ cee xóot bu baax ndax affaire de justice dafa xóot quoi yoon moo xóot. des fois nga toog nga wax nga jàpp ni lii moo xew waaye boo demee ba toog ñoom seen biir di nga xam ne yow li nga jàpp ak li am bokkut. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax naan leen nii dong la Sénégal jàmm rek moo fi xaj réewum Sénégal réewum jàmm la ay xaju fi kon nag yàlla na fi jàmm rek sax.